Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek ci yoonu jub rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki talibé yi mbokki yi ñu ngi leen di ziar den ñu seen wàccuwaay tey nag ñu ngi fii ci Mbacke Kadior képp koo xam ne bëgg nga xam naka la ñëwee Mbacke Kadior seetaan vidéo ba mu jeex te nga abonné partagé ko ngir jëm borom Tuubaa dañuy waajal màggalu Mbacke Kadior gi ñu àndoon ak jëriñ Abo Fall mu doon indi adiyam ñu jëloon tracteur bi bu ma dawalee bu sonn ma jox ay jóg bu mu sonnee ma jox Cheikh adiyee si Abo Fall jaa ngi noonu muy borom Pastef nga Cheikh Bassirou Diop ak noonu li nga xamante ne daw na nag ba dugg ci dëkk bi yaa ngi koy gis noonu waaw kay maa di jaare jumaa ji jaare quelques images rek masha Allah waaw bu ñëwee ba fii tamit ma jaare quelques images gis nga baas bi yeeg jumaa ji kay yu ko wër yooyu masha Allah bi ñu ko jógee nag ñu daal doxoon nag ba kër si Moussa Parcelles gi masha Allah moom mu ngi noonu kër si Moussa Parcelles gi moom moo jàkkaarloog jumaa ji masha Allah ñu ngi noonu di waajal màggal gi ñoom it masha Allah maanaam boo génnee kër gi rek li ci gën a neex mooy kër gi dafa jàkkaarloog jumaa ji soo génnee kër gi rek da nga jàkkaarloog jumaa ji direct képp koo xam ne daal yaa ngi màggal si te xamoo ko rek mu ngi noonu masha Allah garab gi nag moom dañ koy siyaare garabu siyaar la moo nekk ci kanam jumaa ji masha Allah jumaa jaa ngi noonu nañu partagé vidéo yi tey abonné masha Allah te nga waajal màggal gi bu baax baax ñu ngi koy waajal baax masha Allah fii baas yeeg yëpp masha Allah kër yëpp a ngi baas di ko waajal bu baax masha Allah ma fi jógee nag laa ñëw kër Sëñ Abibu gi mi ngi noonu kër Sëñ Abibulahi Mbàkke gi gis nga baas yi baas nañ fépp masha Allah kaskaar bi yi gis mooy kaskaar bi Sëriñ Baara Mbàkke Sëriñ Baara Kaylaat masha Allah di ñaan suñu borom yërëm ko te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem waaw bu ma fi jógee nag laa dugg ci biir néeg siyaar bi néeg siyaar baa ngi noonu masha Allah ngi noonu ba tey kaskaar baa ngi noonu nekk Sëriñ Baara Mbàkke bi masha Allah waaw ba tey néeg siyaar baa ngi noonu néeg siyaar bi moom ku ñëw rek loo fi ñaan suñu borom dana ko faj insha Allah bu fi jógee nag laay dem ko Sëñ Alaaji Mbàkke moom buntam ak buntu kaskaara bi daanaka ñoo jàkkaarloo këram noonu ko Sëñ Alaaji Mbàkke bu Sëñ Abibu masha Allah moom it day waaye màggal bi bu baax doon ni Cheikh Moussa sax moo fi nekk moom dëgg yàlla mi ngi koy waajal di toppatoo fépp fu rek mu fay dugg bis bi nag luñ mën di def dañ koy def ak gàllankoor buñ ci mën a gàllankoor dañ koy def. tey mën naa am image bu rafet daal masha Allah ma fi jógee nag laay ñëw ko Sëñ Bassirou Mbàkke Sëñ Abibu ñu noonu masha Allah di ñaan ngeen partagé te abonné. beneen bi topp na mooy Sëñ Abo Fall moom ñu ko war a ñaanal suñu borom kàttanal ko te may ko fan gudd ak wér ba lii muy def nii sakkat mu di ko gën a mën gis nga lii Poroxaan la te wallaay lii la koy defee li muy def lépp maam yéegu ci boppam wallaay kon dañuy ñaan suñu Abo war na ko suñu borom taxaw te kàttanal ko ci barke borom Tuubaa te ngeen ñaanal ñu mel ni moom muy nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sa doole bopp nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sa alal bopp wax dëgg yàlla lii Poroxaan la ñun ñoo àndoon di ko ñaanal suñu doom defal ko lu kawe njortam ci ak Alxuraan ak xasida Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek ci yoonu jub rek.